بن واي بو خامتاني بنو مضر اك ربيعه نيوم لا نيو جامو يالا ولا لا نيو تولو سي سين غير سين باري واي لوم مانا ام مينو مانا ام سي اي تيابا جيمو جوجو بن جيمو جوجو مو لين اوب تيابا سي نين كو غيسيه نين نكو مو نيانال لين بولين فاتيني سيدنا عمر صحابه لا بولين فاتيني سيدنا علي صحابه لا يمنو سي نيك صحابه واي بوك نانتي خلفاء الراشدين يانتبي عيسى عليه السلام دنك لين وا جوجو دي نانكو باي خيل سيدنا عمر دير لي مو نيك تي خلافه كي فكاتي اك نيا اب بو نيك دا نان نيغو غيس وا جوجو داك تكتال يانتبي عليه السلام تي خون جوخي وون تي وادي وي اويس ما بين اجرك ام اي نيت ني نييو نيكو غيس ناني وادي nga xamanteni mom nga don wax nga xamanteni mi nga sol yere yo xamanteni yere yi dafa melni saaku mi nga jël ndax ñagas mi nga jël buumu gilem yi yey buum yi yak takay ki gilem yi mom la tak ci ndigli bob baangi ciuk karaw gi mu nek nit ku yeme ku doy waar bu gisse sayyidna ali ak sayyidna umar ne ko bobu legi ñi ngi lay sentu di la xet yala tabi ali sallam mo ñu waxon sa bir mu ni ko lam tara ya qat rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa dhilluhu gisulen mos yonentibi alayhi assalam ludul takaneram fofu sayyidna umar ibn al-khattab jaxlena ndax li yonentibi alayhi assalam wax ci waji ni mu mel ci digantem ak borom wilaya bi ko yalla may te du sahaba mu wax ni umar ak ali gisunu yonentibi alayhi salatu wassalam ali mom jaxlewul waye dafa bëgg xam waji lutax mu wax waji kam sayyidna abubakar nek fa won muniko wala ibn abi quhafa domi abi quhafa dañuy wax sayyidna abubakar mom ndax gisna yenen tibbi ali salatu wassalam way si tawba ci ag niko la'allahu ghatha lujjatan ma'arifi talaban lilwuquf ala ayn alhaqiqati xeyna mom khusna geju lende yi nga xamanteni ci la yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam ja ngeen xam haqiqa yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam geju xam xam yi ak lumbu yi nga xamanteni leug yi nga xamanteni mo nek ci xam deug deug yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam moy kan xeyna mom khusna ko xeyna amna lu ma xam ci yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam xeyna amna lu mu jagne ci yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam علي يقال بابي نيكو هذا أمر عجز عنه أكابر الأنبياء والمرسلين لينا وحني ما يخم دق دق دا يا نتبي عليه الصلاة والسلام لارو ما لطل بالم أنبياء الله تعالى يأك مرسلوني من يخم تي يا نتبي عليه الصلاة والسلام حقيقة لديني بن بن بسو هذا أمر عجز عنه أكابر الأنبياء والمرسلين نعم سأل لطل أنت خم كان ما يا نتبي عليه الصلاة والسلام kon nga gis ni yenenbi ali sallallahu alaihi wasallam liko yalla defal ba jëmam ja jamono ba muy dund amul kenn ko xamanteni mën nga wax ni gis nga benn takandeer bu tak ci mom ndax mom takandeeram kesse mo ñew ci kaw suuf ci takandeer du am takandeer suñu lampe yu ndaw yi rek buñ ko talé leg nga gis ni takandeer yi commencé genn waxuma nak buñu genné ci biti ba jant bi tapé ci suñu kaw da ngay gis ni dañuy am takandeer mom nak leeru jant bi limi for yeb munul tapé ci kaw yenenbi ali sallam ba yenenbi am takandeer ndax leeru yenenbi mo gëna for leeru jant bi téméré jinn yoon ndax leeru jant bi ñu ko jëlé ci leeru yenenbi ali sallam leeru wër wi ñu ko jëlé ci leeru yenenbi ali sallam leeru bidé yi ñu ko jëlé ci leeru yenenbi ali sallam tay yi lañ fi gis moy leer yi gëna ëpp leer té leer yoy ñu ngi jëgé ci dem yenenbi ali sallam kon lula ëpp leer nak nga ko mëna leeralé ali sallam ñu fatali ko tamit nday aishatu kubra radiyallahu anha jamono ba ngi ñaw kéro té neegu yenenbi ali sallam ba lamp ba ngon ñewé fay mu bëgg jëg pour séti lum ko mité ngir bëgg nit pousse bi mu doon wax ñewé yenenbi niko fo jëm man ko damay sét luma talé lamp mu ko togal ma nitel la
bamu signé mom yonnati bi ali sallam ba ñom ñu tet bi yoyu sakar yalla bobu fen rek ci la nga gis neeg bi leer nañi ba gëna leer place bi ñu rek ndey aisha neena ma gis fusse bi wa don set neeg bi leer nañ ma commencé di ñew yonnati bi di mu ñuy ñew ba kër ak yonnati bi di paré ci rak la talifé baytem yu reuy yoyu fam koy waxé nan ko khuliqta kama tasha legi ñu gis ni yonnati bi ali sallatu wassalam jagle yi ko yalla jagle ci jëmmam ci tedd do la ca nekkon mo ci nekk ba legi nenañu weñ ñu wax zubat weñ yi di naw nga xamantene da fay tek ci yaramu doom adam yi musul tek ci kaw yalla bi ci kaw yalla bi ali sallatu wassalam lu melni dañu tuddu weñ nak waye dang ci boole yenen yeb moy ay yowa ay yi nga xamantene dañuy naw insect yi amul insect bu meussa dal ci kaw yalla bi ali sallatu wassalam kenen kudul mom nak lolou meussa la dal ñu ni yenen tibbi ali sallatu wassalam musul nelaw ba xol bi nelaw ba ti moy gem waye xol bi mom da fay xolé xolam musul gem te len sa nga gis nit tok yere kursam bi werdu ma ci ay rek kurs gi wat ko ko waxuma la ba ti mo nelaw mais xol bi mo nelaw te sax mi ngi tok de teddul sax te yenen tibbi ali sallatu wassalam ku deg beccëk diiru lu muy dund ci kaw suuf si yere jëm zahir ji kenn musul gis fo xamanteni xol bi nelaw na bëtt rek moy gëm nga gis ni kim tan gëw nekk ci jëmmam di dal na wax naan su taawé di julli di wax defal leen seen sàpp yi mu jub ndax ni may gisee sama kanam noonu lay gisee sama gannaaw jëmm ji jëmm ordinaire la ko yàlla defal amul benn jëmm joo xamanteni yàlla mës na laa defal lu mel noonu nee nañu su masaan génnee dara li nga xamanteni moom la doomu aadama yi di génnee moo xam sanguwaay la moo xam leneen la su ko génnee ci saa si rek suuf si da koy gaawantu lekk ko kenn du gis lenn loo xamanteni lu feeñ na ci kaw suuf si su waree fas wala loo xamanteni lu ñuy war la daaba boo xamanteni dafay bañ su ko keneen waree mu bañ bu ko yonent bi jubee rek mu nangu ba pare nag yaru gaaw ci bëgg gi nga xamanteni moom lu bëgg yonent bi alayhi salaam wala ko su ma saan toog ci mbooloo mbooloo mi lu ñu kawe lu ci am ku ci am jëmm lu mu jëmm di rëy bu yonent bi toogee yonent bi alayhi salaam moo lay sut nga gis ni yii ay mbir la yoo xamanteni tamit wax nañ ni nit ñi danañ nelaw di gént am loo xamanteni même yonent bi alayhi salaam musul gént gént yi nga xamanteni moom la doomu aadama yi di def mu am li déedéet moom li muy gis ci biir nelaw bu yewoo loolu lay gisaat sallallahu alayhi wa sallam loolu aussi am na ci téere yu bare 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 indi nañ ko ñu ni fukki yëf yooyu képp ku ko mokkal suuf du lekk sa yaram te yàlla subhanahu wa taala dina xaraamal sa yaram boobu safara ndax lan jagle gi nga xamanteni moom la ko yàlla jagleel moom yonent bi alayhi salatu wassalam yamul ci jagleel ko ko waaye soo ko gëmee noonu da ngay gis ni kii kat mooy yonent bi nga xamanteni moom moo gën ci mbindeef yàlla bind loolu mooy tax fa yonent bi tegoon tànkam yow foofu ngay teg sa tànk topp yéen sunna yonent bi alayhi salatu wassalam boobu boo ko toppee mu delloowaat la ca xadit wa yonent bi waxoon ni kullukum yadxuluuna aljannat illa man aba qila wa man yaba ya rasulallah qala man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba soo xamee ni jëmm jii lii la yàlla def ci moom ci dayo moo daan wax lii moo daan def lii sunnaam si nag moom la teg ni nga jël sunna soosu topp ko comme ni nga xamante ni noonu la ko digale woon nga topp ko moom tànk par tànk foo jëm aljanna rek ngay jëm moo tax mu ni man ataani dakhala aljanna képp ku topp yonent bi alayhi salatu wassalaam rek aljana ngay dugg waaye nag waman asani faqad aba képp koo xamanteni mooy na ma nag moo ko moo bañ a dugal boppam aljana ndax yéen ñëpp mën ngeen am laisser passer dugg aljana ci kaw su ngeen ma toppee te su fekkente ni gëstuwaat nañu bu baax alquran gis nañ ci biir alquran fu yàlla di waxee naan qul atiicu llah wa atiicu rasul mu waxaat feneen ni man yutici rasula faqad ataa allah mu waxaat feneen ni wa in tutiicuuhu tahtadu
fofu yep yenenbi ali sallam lay jund ku top yalla top nga yenenbi ali sallam kep ku top yenenbi ali sallatu wassalam top nga yalla sinen ko topé mom yenenbi ali sallam rek ngeen jum wa in tuti'uhu tahtadu sinen ko topé damir ha wa damir bi yenenbi ali sallam la delu sinen ko su ngeen beugé jum rek top yenenbi ali sallam waye xol len ndax gis nañ ben lafd qur'aniya bo xamanteni dafa ñu wax ni man yuti'u llaha faqad ata'a ar-rasul amu ku top yalla rek top nga yenenbi ali sallam lolu amu yalla wax ko fen te tamit yenenbi tamit waxul ni kepp ku top yalla rek top nga man yenenbi ali sallam dedet waye yalla jël na engagement wax ni man yuti'u ar-rasul faqad ata'a allah kepp ku top yenenbi ali sallatu wassalam rek top nga yalla waye du ko top yalla rek top nga yenenbi ndax am nañu xamantene japp nañ ni fiñ toll ni yalla lañuy top waye nak sor nañu yenenbi ali sallatu wassalam ñoñu nañu reer nañu reer gu bir go xamantene xamuñu sax martaba yenenbi ali sallatu wassalam ba tax nak japp nañ ni top gogu ñu top yalla da lañ ci am dara duñ ci am dara ba dara boro ja waye nak kepp ku top yenenbi ali sallatu wassalam rek top nga yalla parce que hadith saxal nako aya alquran saxal nako وإن تطيعوه تهتدوا سخلناك وإن من يطع الرسول فقد أطاع الله سخلناك لكن خلال بين الحديث بل كبك يا الله بقلا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني بين الموقنا قرأ قل إن كنتم وحلين يوم جلتي كيف كدوك تبير دائرة الإيمان بكرر يوم القيام تمو بك يا الله بقكو نلطب تيريان يعني تبي صلى الله عليه وسلم يو ياقي وخ wax len ko ku bëgg man yalla mu bëgg ko rek na la bëgg yow yalla tibbi ali sallam waye tamit na la top en tibbi nak ni amul kenn ci yeen ko xamantene gëmum dana wër gëm yalla am dana wër yalla dana ko nangu ëlëk yow ma xiyam mu fa am mu am lam bëgg am ludul man ma koy gënal ñaari bëttam ma koy gënal ndayam ak baye c'est-à-dire ma koy gënal jëmmam jëm bopam ma koy gënal ndayam ak baye léona bu yéne tibi tollo ni ci yow kay do xalat mukk di wax ni di wax ziyara yéne tibi ayy sallallahu alayhi wasallam ken wul ko wax wala ngay wax nan ziyara yéne tibi ayy sallallahu alayhi wasallam bid'a la ndax té ñew ni dakk ko dakk ni nit ñi waru ñu wax dañuy dem ziyara yéne tibi ayy sallallahu alayhi wasallam moy ñaka xam martaba yéne tibi ayy sallallahu alayhi wasallam kom li nga xamanteni nit ci gisu su waxe yalla dara nit ki su su waxe yenen tibi su waxe yalla dara mu xass yalla wala mu saga yalla kenn duko rek dañ koy jajji war ko ngir mu delu so ak xamni def na lu mu lu mu def legi waye nit ku wax yenen tibi ali sallam lo xamanteni waro ko wax rek dañ la wara rek qat'an dañ la wara rek ci l'islam parce que nit waru manke respect yenen tibi ali sallam te ku manke respect yenen tibi ali sallam nga def suul adab ci yenen tibi ali sallam والعياذ بالله كوكو من نديتي كافر سو فكاي توبوكو تي لي ماي واخني سوني ديمي تي كاش فلال باس تاني كوتي فك شابلان ناس كنا نكو لغي نك مو ملني دك بي نيت ني دانيو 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 خاوا ريري ماتو يانت بي عيسى السلام باسكو بوني واخني غناوام موي نكاتو في légi lan mo fi nekatu lolou lu jara baye xel la lan mo fi nekatu moy jëm ci nga xamanteni ci la nubu wëgi waccol té nga xamanteni yapp la ak der ak ay yax jëm joju mom lañ di denc met netu mëna war kessé jëm joju lo mom la nit ñi dem di ziyara ji ndax ci jëm joju ci la wahyi bi doon wacc jëm joju ci la nubu wagi waccion mom mo nga moy ki nga xamanteni mo doon joxe message yi te jëm joju nak buñ ko xolaté ba xol ko la ca nek dañu wax ni moy muhammad ibn abdullah waye su fekke nak muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañi wax ba legi ni waye muhammadur rasulullah lu jitu jëm joju di jitu muhammad rasulullah mi ngi fi won waye gannaaw bi yenenbi muhammad rasulullah jëm joju ñuy wax ba mu bañ ko suulé ci biir madinatul munawwara ba légui muhammad rasulullah mi ngi fi
ndax buñu faté ni lima dañ wax sank ci nabiyullah adama wala nabiyullah nuuh parce que amna ñu wax ni mam adama du yanant ñen ñi moy abul bashar ñi ni nabiyullah nuuh moy abul bashar abul anbiya nabiyullah nuuh mais mam adama jamono ba mbir ya xewé fa mu xewé dañ ko wax ni ko jullil ci sa dom bi ci sa sepp bi mu jullu ci mom yalla xewal ko dim ko xewal nabiyullah nuuh alayhi salam nonu nabiyullah ibrahim nonu ak yeneen yeneent yeb kenn ku ci nek ba nga demé ba tit ba jaxlé da nga jullu ci yeneent bi alayhi salam mais yeneent bobu ñu ñun jullu ci mom mais mom moy yeneent bi nga xamanteni ñun mom lañ am bu ngeen gisé yalla ni yeen yeena gën xéet yi nga xamanteni mo leen jitt woon ndaxte ñun dañoo am yonent bi nga xamanteni mo gën yeneen yonent yi ci def après nak ñu dégg ko ne gën gi ñu gën ñooñu mooy li ñu am yonent bi ali sallam mo tax kon nak yonent bi ali sallam ñooñu buñ daan ishaara ci mom buñ daan jundju ci mom ci lañ daan jundju loolu mooy lan moy wax jali wax sa ba isa di wax nan yati min ba'd ismihi ahmad legi jëm jodi non jëm ahmad jodi mais musu fay jëm parce que ba ko isa di wax jëm di mi ngi amon gannaaw gan ak bu mu ñëwé limu sol mom jëm ja limu sol moy ismu muhammad bin asad di doxal risalatu bo motax nan risalatu muhammadiyya waye احمد دي ميغي تي موم باليغي احمد دي موسو تاخاليكو اك موم تي احمد دي باليغي ميغي في احمد دي ميغي داو باليغي لولو نا غير ني ديغ كو il faut que ñu am yenen detaay yo xamanteni du nek ci cassette waye ci lu wëru wa ci lu amul benn wérante moy képp ku julli di taaya da ngay wax assalamu alayka ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام عليك كاف بوب ني واخ ضمير المخاطب بي كيغا جاكالون داكاي واخانتم ماغي لاي نيو ياو ياو كوم نيما جاكالو ياو مي دي واخانت اك ياو تي عرب كوك كين رك نغا مانا جاكالون موم دي واخانت موم ديكو واخ السلام عليك ما كيغا جاكالو واخانت موم تي ني نيب جامونو بو ني تالي فول مانا نيك تي كاو سوسي dañ koy joxoñ baram ni ko assalamu alayka ayyuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh lolu moy kep ku taaya rek saxal nga ni yonent bi aissa sallam ni taxaw jakarlo ak yow kon kay jëm ji mi ngi fi legui na ban jëm mo fi nek du jëm ji nga xamanteni mom lañu wax naan moy muhammad ibn abdullah den way muhammad rasulullah mo fi nek te mo do teub gaay ba legui motax mu ni ca waxam ju hadith bu reba من رآني في المنام فسيراني في اليقظة واحد ويرنغو ده واحد ده وارنا بس كا شيطان فإن شيطان لا يتمثل بي شيطان منور سوف لكو يرى جمو ينتبع عليه الصلاة والسلام تنك سوكو جنتي تسا نلو يلا من لا أمي قدم بجسكو جهرا نيكو جس جهرا نيوني ورنتي ونيني كيني جس yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ndax teub gi mlen teub ak leer gi ñu leen wax te ñooñu ba legi ñing fi wax xam xam yo xamanteni kenn mënu ko dindi moy xam xam yoy ñu daan wax naan yaronte bi alayhi wasallam moko jago kero ba mu deme al isra wal mi'raj amna xam xam bu ko yalla jox ni ko bi jaam yi ñepp ñoo ci yam na nga leen ko xamal moy ilmu sharia ñooñu moy al qur'an yaronte bi jangale nako amu ci lenn lu mu bayyi motax ba muy def hajam babu ñu tuddé hajjatu wida'a daf ni ndax jotal na li nga xamanteni loolu ma yalla yoni won ñu ko jotal ga wax ko bam ay yoni yon sahaba yeb taxaw ni ko jotal nga li nga xamanteni mom la yalla yoni kon loolu jotal la mo am benen xam xam bo xamanteni yalla daf ni ko kula neex nga jox kula neex do ko jox lan moy ilmul haqiqati mom lañ tuddé ilmul laduni xam xam bobu yaronte bi aissa salam amna ñum ci jox ku melni sayyidina ali ibn abi talib siwna ci ak yeneen sahaba yu nekkon ci wetam ndax buñu fatte ni amna jamono yo xamanteni da fay wax ni ana diw ñu wax tuddu ay turu sahaba
ñu dugg mu ni jappo len sen loxo ñoñu jappo sen loxo mu di len wax wax len la ilaha illallah ñi wax la ilaha illallah ba ci kanam ñu genn lam len sa fofu ci nek ba ci la ilaha illallah bobu lam la est ce mo yam ak yenen la ilaha illallah yi mu wax ci biti du ben ali bam ko laaje nak lañu wax la ilaha illallah bam waxal ko niko gëmmal mu gëmmu yalanti bi wax ñetti yoon niko gëmmal mu wax mu gëmm sayyidina ali wax ñetti yoon bu ko hakada ya ali ndax la ilaha illallah bobu ak la ilaha illallah bi yenen ñi di wax ndax ben la xam xam bobu nak mom mom lay donale ñen ñi nga xamanteni mom la neex mom yentu bi sallallahu alayhi wasallam mu xamal len ko am na ci ñu wax ni moy xam xam ma'rifatu billah am na ci nak benen xeytu xam xam bo xamanteni mom xamalu ko kenn yalla daf ni ko xam xam bi bu ko xamal kenn man ak yow la waye te li ñu jang ci alquran moy ni jamono di nek ñi ngi jang waqur rabbi zidni ilma wa qur rabbi zidni ilman jojo yalla yonent bi la koy waxante te xam xam bobu yalla mi ngi koy doli ba legi hein te nena ni say abbas nena radiyallahu anhu jamono bami wax ni ko doli ma xam tam nena bobu wess na rawante amu kum rawante afara nak yalla diko wax waxal doli ma xam tam yalla tabi sallam diko wax yalla diko doli légi lam ko dolli lam koy dolli ba légui mu diko ko dolli nakala toll do jara baye xel légui nak yonenti bobu nak bolem xéetu xam xam yi nga xamantene xam nako té mu nekk ci dëndam ba té waxé wuko ba nga yok jamono ko nekk la xamantene mën nako waxé ñen ñu ko nekk ñen ñu ko neex mu wax leen ko naka neex mu yenké wol leen xam xam yoyu xam xam bobu tamit mi ngi dolé ko ba légui ndaxte xam ngeen ni jamono ji ni nit ñi di xamé yalla légui ak na nit ñi daal xamé yalla bu ñëk xam bobu té la moy ni gis ngeen xam xam yi feñ ci technologie bi ni ko nit ñi di jëfëniko légui ak bu ñëk ni meloon xam ngeen jëfé xam na wuté na xam xam yoy yëpp nak ci jëm yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam la né mom moy def tasarrufat yi bir mi di feñ ndax ci jëm ji la ko yalla dé parce que yalla bindul dara mo la sidi hajj malik wax ngir bopam ludul yaronte bi alayhi salatu wassalam mun wa ma khalaqa allah shay'an li nafsihi illa sayyid al mahmud wa huwa habib radiyallahu an sayyid al hajj malik muni yalla bindul dara ngir bopam ludul jëm yaronte bi alayhi salatu wassalam mi nga xamanteni moy soppem waye leneen lu yalla bind rek lenen lu mënti doon lenen lu ñu gis rek yalla ñu ko gën bind ngir jëm sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam wa an sayyid al-hajj malik de ngeen waxam ju reej mu wax ni yalla bindul dara ngir bopam ludul yannati bi alayhi salatu wassalam lenen lepp lu bind rek yannati bi sallallahu alayhi wasallam ci lolu nak mi ngi deg jangale bo xamanteni sayyidina jabir mo doon laaj yannati bi alayhi salatu wassalam نيكو ماذا خلق الله قبل الاشياء لان لا يالا نيك بيند بلا مي بيند يفي تادي بيري في نيك اسمان سوف عرش كرسي ملائكه لوح المحفوظ قلم الجنه سفرة بيت المعمور ها الجنة الاخره لول ييب موت الاشياء فاجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق الله قبل الاشياء نور نبيك يلا سالير يانت بي nga jakarlo diko laaj mom ni dekk bind ci lepp lu mëna leneen lu yalla bind rek mi ko bindé ci lèr yant bi ay ni sama fi sélé mom la sidi hajj ma di jëm ci mi mi yanan wa innahu id arada allah nash'atana abana min nurihi nur nabil alamin legi nak yonenti bobu nga xamanteni lepp ci mom la balé lepp lu am ci jëmum jël amé lenen li yalla amal lepp nek fi mom ñu ngi nek fi té sidul won mom da do fi nek té légui mu am lu fi nek lolu fi nek nonu ñu mën ko saxal fa la dakk ki nga xamanteni mo taxone mo nek
est ce que wax ji wérna wéru bu ñu mëne sal asaman si yaramte bi mo taxone asaman si am té asaman si ñu fi wone ñi koy gis ci zahir yaramte bi taxone asaman si am ñu ni ñëwon na fi waye nekatu fi xelu ñak xam martaba yaramte bi aïssa salam xolal suñ dewe ci abi sa'id muni qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam si yaramte bi waxe ni ali sallallahu alayhi wasallam ana sayyid walad bani adam يوم القيامة ولا فخر وبيدي لواء الحمد ولا فخر وما من نبي يومئذ آدم فمن سواه إلا تحت لوائي وأنا أول من تنشق عنه الأرض ولا فخر يعني تبي عليه السلام لأن من ما يسنق مبالم لو آدم الجر وخلا moy ni jëm doomu adama ji mu yaa mbolem doomu adama yi mom mo ci gën ci yowal qiyamé moy taxaw liwaul hamdi ci la xom lay nek té nak wax ko nak ngir pogalé dé amul benn yenet wala benn mbindef la ka daré ci adama ba ci mbindef yi mujj lu dul